ngeen jëf mbokk yi xarit yi am di jàmm yi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu topp ci site bi di Jàngat TV tey nag ñu ngi fii ci résidence Khadim Rassoul jàkkaarloo ak jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Moustapha Amdy Bara Gaynde Bara Serigne Moustapha Gaynde Bara borom junni koor yaakaar naa ñëpp xam nañ ko bu baax a baax ñu jàkkaarloo moom nag bëgg koo laaj ci bis bi nga xam ne ci lañ jublu mooy 18 safar tey di benn fanub li nga xam ne mooy rajab kon sëñ Moustapha ñu nuyu la ziar la bu baax a baax di la jox nga nuyoo mu nga laaj ay kàddu ci weer wi nga xam ne tàbbi nañ ci mooy safar incha allah nañ lañ koy waajale fii ci résidence. asal jalaali yaa man taali yaa xayra waali an jubdan yi asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom dëgëral ko te kattanal ko ba yéene juré ji mu yéene liggéey Cheikhul Khadim mu defee ko ni mu ko bëggee ànd koog mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp te li muy séentu bëtam ci Sëñ Tuubaa mu jàpp koog loxoom ci barakatu Cheikhuna Ahmadul Khadim di ziare bu baax sëriñ Amdi Moodu Mbend xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dëgëral ko te kattanal ko ba bëggam gépp ci Cheikh yi defee ko ni mu ko bëggee di ziare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak bunti kër Sëriñ Tuubaa yëpp di sant bu baax di ziare waa Jàngat TV bis bi nag daa mel ni tey jii xolu murid yëpp boo ci ubbi rek moo day sedd guy ba mel ni loo xam ne baaru galaas ci nekk muy Sëñ Tuubaa bisam bii muy xam ni mooy xaraxtu yow ma safti fii sànni xasar fii xidmati muxtaari fii sahi safar ba bis bi nga waxoon dafa waxoon ni nañ ma sant la yàlla ñaari nag sant la yàlla ci lan la mooy loo dem ba ñëw di ko sant lu yàlla waaye moom bi muy dem la nan sant yàlla fii koo fi joxoon ab plainte ni ko suba da ngay wuyu ji li muy njëkk def mooy kulotinul waaye Sëñ Tuubaa bi ñu ko joxee plainte bi ni ko da ngaa war a tukki bu yàgg xamal ni ko sëñ Bousso bi tamit fii ak mi ngi ci kaw suuf li nga bëgg du mën a nekk lam def mooy julli ñaar rakk ñaan sëñ Bousso bi génn àdduna ba mu sëñ Bousso wàccee mu ñëw fii di ko siyaar si xamal dankoñ toq ci dënnam suñu borom gëdd Seydina Jibril ne ko nee ko lépp lu mu bëgg ci tukki bi dinaa ko defal Sëñ Tuubaa ñëw fanaan Mbàkke Bari Jolof xëy suba ànd ak tubaab yi ngir dem ci tukkeem bi sori bi loolu lépp tamit li ko jiitu Rasulullah ko fekk fii ci jumaay Daaru Xuddoos ci ànd ak ahli badri gépp di ko takkal raaya bi bi mu ko takkalee Sëñ Tuubaa di ko tikk teg ko ci palaat bi jël loxo mu teddu teg ci dënd Rasulullah ni ko raaya bi laa soxla Rasulullah ni ko raaya bi képp ku ko mos a joxoñ banque nga say baaraam te yow damaa am ci yow cofeel boo xam ni lépp loo bëgg rek loolu yéene naa la ko mu ne ko neew da nga naan suñu borom sokk ma sama jëmm ji ruugi xaw ma lu mu attan waaye jom ji ak ngor gi moom mi ngi fi suñu borom ni ko tukki bi nag ñaata ci nekk amul gaalal amul wokkutu amul jàmbat amul méttitu lépp lu la teg nga ko nangu sëriñ bi ni ko nangu naa loolu mu fanaan yi Mbàkke Bari Jolof dem ci tukki bu sori bii yàgg lool te métti ndax diiru at yëpp tubaab bi rek saa yoo xëyee ñu xonq lay gis gisu Cheikh Ibra Fall gisu Modou Mbé gisu kenn di xuus ci biir yi noonam réyu ci ay noonam dara te la bëggoon lépp am na ko moom Cheikhul Khadim muy bés boo xam ne nag képp koo xam ne yaa ngi mbégum Sëñ Tuubaa day sa mbégte mooy bul xeeb mbuusu tàngal bul xeeb mbuusu ndox lépp loo yëkk nga yëkk ci ngir fas yi ngir liggéey Sëñ Tuubaa bis bi nag tey jii di benn fanub safar ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko woote te sant ko numéro yi yàlla na may xiwal gu sax dakk guñ ci mën a def boo xam ne bu ñu ko defee pare fàtte ko ci barakatu Cheikhul Khadim di ñaan bu baax ñoo ngi ci résidence nag résidence ni nga ko doon waajee mooy bis bu set Cheikh Mahamadou Bassir jàmbaari Serigne Touba ji jàmbaari Cheikh Abdoul Khadir ji bis bu set fi la ubbi si ndaw ñu di ko fekk muy dalal gan yi di waxtaan ak ñoom boole ko di génne xaalisam di ci def di bernde ba koroog màggal ko kon ñoo ngi ñaan yàlla ko yàlla may kattan may ko ndimbil ci daraje Serigne Touba te di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ni lépp lu mu jublu yàlla na jublu Cheikh Bassirou ak ci liggéeyam ci barakatu Cheikhna Ahmadou Khadim te xam ne résidence nag fii ba màggal ban weesu màggal sax lu dul màggal sax ku fi ñëw boo fi dugalee xiif doo ko fi génne ndax boo fi dugalee xiif rek ngay génne boo fi dugalee man di ngay génne muy béréb boo xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa gi njëkk ci Touba béréb boo xam ne sëñ bi daat ko rëddoon sëñ Moustapha Bassirou ko joxoon kon loolu bu nee ba liggéey bi ñëwaat ci loxob Cheikh Mahamadou Bassir ñu jëlaat liggéey joxaat ko Cheikh Mahamadou Bassir kon xel bi ñëpp war naa dal nan xam ni màggalu ren gi lu ko gën a taw fi xamul ndax boo xalaatee ki doon xalifa Sëñ Tuubaa Sëñ Bassirou ko jur ki doon porte parole bi Sëñ Bassirou ko jur président Sénégal Sëñ Bassirou la kon amul ren màggal gi leen lu ci ndax lépp mbégte lay doon ndax mbégte daa fekk ci mbégte plus mbégte égal mbégte lépp di mbégte dara génnul biir mbégte mi kon ñoo ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa yàlla defal tawfeex defal ñu ndimbal baax a baax waa Jàngat TV dama bëgg nit ñi di ko seetaan fii ba safar gi jeex bis bu set ak baat bi may wax Jàngat TV di ko jàllale yéen a jooju la am ci Jàngat TV ñëpp di ko seetaan di ci bàyyi xel ñuy xam nag waa ñi nga xam ñooy sëti seexi Sëñ Tuubaa yi ñoo am bis yoo xam ne bis bu set ñooy togg fii aw ñam di ko jox nit ñi ñi ko jiital Seydina Jibril ak gaa yu bari ñooy def fii ñam yi di ko jox nit ñi ñuy nekk ba koroog bu nii ginnaaw suba la màggal ñu wàcc wilaaya yeeg
wilaaya nekk gars yi di leen berneel ban màggal ba ci suba ga kon wilaaya doon na loo xam jamono si bilaat ba léegi wilaaya ngeeg safar kon ñoo ngi ñaan wilaaya ak ñi ko jiite ñi bokk ci wilaaya ñëpp yàlla na sëñ Tuubaa teg bët te ku ñaan wilaaya bañ a avancé yàlla bu avancé ci barakatu Seexul Xadiim ñoo ngi ñaan ci darajey sëñ Tuubaa moom tëliwut dara bis wilaaya mii ni ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma defoon yàlla na ko ahli badri gépp wër ba kenn bañ coo yàq dara ci darajey sëñ Tuubaa waaye wilaaya yàlla na am ndam am ko ndam ren am ko ndaw déwén ci barke sëñ Tuubaa képp ku leen bëgg a xatal nag yàlla nga xat ga nag lay wet ma yoon yëpp bëri dégg ba doo mën a dox ci barakatu Seexul Xadiim di ñaanal bu baax xalifab sëriñ Cheikh Gaynde Fatma suñu borom yàggal ko fi lool waaye di naan nag jàmbaari Cheikh Amadou Sadji sëñ Amadou Muxtaar Baye Ahmadou Muxtaar suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba lépp lu Cheikh Amadou Sadji lebaloon sëñ Tuubaa mu fay ñu ko ci jëmam ci darajee sëñ Tuubaa jërë ngeen